ñeneen ñi ñel na ma yàlla baal duñ seen jabar yi duñ leen jëriñatu. So loolu rek am na lu mu merloo si askan bi. Te démba barki démba mu ngi commencé arrêté ay officier ñoom suspecté ne dañoo dem si baro mu commencé dina def. Soldats yi ma doon waxal si suuf te ñu ne ma ñun mer nañ waaye ñu ngi noppi si suuf. Am na soldat ma doon waxal léegi si ngoon mu ne maa ngi dem ak sama fetal si kër baro. Xam nga kooku wan na leen man pare naa parelma xeexal yaa jëm. Te lu ma xam lu bëri xam naa si suuf ñoo xam ne ay officier yu mag ñoo xam ne bëgguñu xeexal bi 23h59 bu jotee yaay na xam même si palais bi na xam ne am na ñoo xam ne duñ ko xeexal. Même ci biir palais bi. Si biir palais bi duñ ko xeexal parce que yaay jëm si palais bi dañoo am ay groupe am na garde corps ñu ñoo ay compagnie la soo xamee armée bravo compagnie ñoo koy garde ñoo sol costume ñoom ñoo amee garde proche. Officier yëpp garde proche sooy tukki da nga ànd am nga sol costume wala nga ne. Waaye am na groupe boo xam ne ñoom ñooy convoy bi ñooy convoy ñoo may fetal bi ñu nekk garde proche presque ñoom ñooy tukki tukki bi te yaay tukki bi benn at foofu la ñoo amee allowance allowance bi ñëwut. Xam nga soldat bu ñàkkee allowance amut motivation. Prime waaw. Waaw moral bi day wàcc te moral bi fu mu commencé wàcc foofu la yaay jamee commencé am problème. Léegi mu indi police intervention yéen ngeen koy wax ay zemi ñoom la indi teg leen bugga leen teg si kanam soldat. Parce que amatu confiance soldat yi moom xam na ne amatu confiance soldat yi te bu boobaa soldat yi duñ ko xeexal. La ma taxoon Yaay Jaame tànn la pour yow nga nekk nga bokk ci gardam. Waaw comme moom man dama musa dem si benn émission benn soldat yi ñoo doon dem Darfo ma ñëw suma jabal soldat la Canada la canadien la Darfo lañ xamante commandant la woon mu ñëw Gambie ñu taxaw foofu si rang bi mu ñëw nuyu ma mu ne ma jaata ñaata appui avant nga mun a def ma ne ko 100. Émission bi dem ba pare muy ñibbi joxaat ma la mu ne nga ne ñaata ngay def ma ne 100 ma ne suma xarit ne kii moom musuma koo bugga musuma de bugga dem pale bi nag parce que wax dëgg yàlla xam naa lu fa ne yàlla may na ma am na ñoo xam ne xamuñ lu fa ne waaye man xam naa lu fa ne daf ma yaaga bugg a xëcc si pale bi même 2006 ma defee formation garde corps yi pour surveiller africaine union bu fa xamoon ma defee mu ne ñeen yëpp da ngeen di ñëw si pale bi ma dem si commandant ma ne ko man moom bàyyi leen ma si école bi man baax naa fi ñu ne ma waaw yow toogal parce que xam nañ ne seen place laay jëm su ma demee si palais bi ku nekk day ar place am ma ne man baax naa si école bàyyi leen ma fi parce que boobaa ma ngi koy daw mënoon naa dem waaye ma daw ko wax boobu faate parce que anuta xelam daf lay gis rek xelam ñëw si yow. Waaye bu ma jëlee bi yoon yóbbu ma si palais bi ma tukki dem turki ñëwaat mu yóbbu ma Libye dem ñaari yoon Libye liggéey bi rafet si moom mu gis ko mu commencé di ma xëcc si la wane daf may def chef de garde corps ma ne ko man liggéey bi xawma ko parce que liggéey boobu doo ko jàng fenn ma ne ko xaw ma liggéey bi pour ma daw ko rek waaye bu ma demee Qatar ñëw mu ne ma soo jógee Qatar dañoo dem états unis ak Venezuela ma ne ko nañu ñu dem moom daal mënut a comprendre. Li mu yaakaaroon ci yow ba musibile la ci sa xalaat. Force bi la doon xool xam nga moom su lay xool comme garde ko normalement da nga mun a taxaw si kanam koo xam ne da nga ko gar bu dee dañ koy tiré da nga ko mun a bloqué parce que garde ko loolu ak tamit moom su mooy ñëw yaa dafa paranoïa dafa paranoïa comme suñ demee surveiller nii africain yi yoon. Comme Gaddafi su mooy ñëw dictateur toujours dañoo bëgg a wane ne maa ngi ñëw yëpp dafa gëmut boppam ne président la inférieur complexité bu nekk si moom moo koy dugal si loolu wax complexité waaw bu muy ñëw gis moromam ay Macky Sall ay yeneen président gis ay ñi ay borom diplôme lañ ay lii lañ ak démocratie lañ dafay am complexité su ñooy ñëw ñun ay ñetti ñeneenti ponkal ñooy ñëw nekk si gannaaw di xóoloo di duurante di kurpeñante xam nga loolu moo koy nee bu muy ñëw ñu Libyen di ñu arrêté ñu ne Gambien ñëw nañ xeekat ñu kurpeñante di duurante. Muy kontaane xam nga Yaay Jaame ñëw na mu ikkati mbagay taxaw xam nga façon nit yooyu. Waaw du bugg ma wax ne psychopathe la waaye am na problème daal dafa am problème waaw loolu la. So loolu mu bugg a façon nit ñi su la gisee rek mu fa ne yow moom boo ñëwee kii na mun a rayal nit na mun a dóoral nit. Léegi moom kon gëm nga ni kon 23h59 Yaay Jaame dina abale. Su ma sañoon li may xalaat bu mu am te foog naa ne CEDEAO dégg nañ ma. Man xam naa ne bu ñëw bu fekkee CEDEAO comme ni waxoon si suba si bu fekkee CEDEAO dugguñ avant heure boobu soldat yi mun nañoo laalante. Soldat yi yan yu gambi seen bopp. Yu loyal si baro ñu àndaa baro ak ñu àndula Yaay Jaame. Moom Yaay Jaame démb barki démb ak démb mu ngi ne dafay arrêté ay soldat yoo xam ne dañ ko bugg a attaqué takk ko moo tax mu arrêté ñoom Babacar Ba ay ñooñu officier yi. Mais léegi yow comme am nga ay répondant ci l' armée bi. Est ce que xibaar bi ñu waxoon ne Yaay Jaame mi ngi recruté ay enfants soldats loolu am na wala amul. Ay enfants soldats ay xale yu ndaw yu am ay 15 ans 16 ans 17 ans. Non am na barj bu mu formé mu ngi Kanin Lay ñu mujjee formé daf leen yóbbu Kanin Lay tëj leen foofu ñoom ñu ngi ragal sax ay xale lañ xamuñ dara nga formé leen ñu ngi foofu ñu ngi foofu ñu ngi message seen mbokk yi di leen wax ne ñun ñu ngi fi ñaanal leen ñu ngi Kanin Lay ñu ngi fi tiyee depuis élection bi ñu ngi foofu ba léegi mënuñoo ñibbi
amna soldat ñu ngi dem hôpital sen tanka ya ngi neewi dala duñ ko simi am nga lolu yeb day wacce moral day wacce moral soldat kogu lamu na xexal kogu talut xex xana mu ikati fetal di sané fu mohammed rek way legi yow lan nga gis ni mo déterminant ba tax askanu gambie yeb xey ben beus rek wan gannaaw yaay jamme parce que je me rappelle mois de juillet bi ñu genn ak mois d'août dem nañ fo hôtel senegambia fa lañ demone karaba fa lañ demone ci yankoba coli mais dañu mayo bu canifing ya voilà canifing municipality voilà dañu gis ni ci ay jamono bo Moussa na wax yaay jamme ni ñi dañu taf seen gemign wala ñu daw mais moment bobu da nga dox yaay jamme sa dañu wax turum ba pare saga lañ ci té légui affaire bi jaaxal ma laaj na len mais lan motax ngeen soppeku ni mais nanguñ ko wax mais ci sa gis ki ci yow lan motax di tik otak rek revirement de situation am ñu bari bañ yaay jamme lu bari luñu ragalon ci rew ma ñuko fay def ñom maître may fati aka dama barok ñoo ñep taxawl ben coalition pour jakarlo ak yaaya wa comme yaay jamme bam commencé Ousseynou Dabo loya afoga bi Ousseynou Dabo mo jogon mu ne da fay wor dekk bi mu dem be face ñagatoy bo joge bag bi banjur nga dem ñoom ni dem face ñagatoy mu taxafu ñu police arrêté ko ñu ne ko amulo pammi pour wor dekk bi mu ne man fi lay tok bi ma ben ma indi pammi bi parmi bi bobu daw la ñu jox indi ko parmi mu tok fo ñaata fan ak lal basang tok ñu ñang koy social media bokana luko danel pandere mbay fatou camara ak yenen radio bokana ñu ko danel parce que avant yaa jëm da fay ñew goudi jël la tour fatou show dañu ñew goudi jël la buñ djublo brikama de nga buñ djublo banjul da ngay dem prison lolou mo nefon gambe père de famille ah bon waaw waaw na brikama fofu lañu yaade waaw bu la jongla ci jeyo goudi brika goudi buñ djublo brikama ñaanal sa daniel ñaan na won ni de nga waaw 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 direct bu amé sens mom nga xamné li ñoñu fekk bu ñoo mandi ñoo bi 1h 2h 3h nañu ma ci former xamna len ñoo nekk ci palais bi dañ lay romba bu len nexé ñu saluer bu len nexé ñu romba la mais sank dañu waxtan man ak yow dina ko nekk na so len ci seen sa dina so nga ñu waxtan normal sank dañu waxtan man ak yow waaw ci fraction de seconde parce que man sax beurul lu waxtan beurul lu waxtan ak yow ni ma laaj affaire yi voilà waaw après ñu ñu ci wax parce que bu lolu xewé solo sende bu mu ñëwé mu né réforme mu ray solo sende bu mu rayé solo sende mu ñëw mu né wa ben ginar bi ben haj bu dér ngeen di wax ah bon waaw mune haj bu joge mu ngi joge turki mu ñe ben haj bu deer ngeen di wax waaw mom haj bu deer waaw ah nit ci de moy waaw mo haj bu deer mu joge fofu ñoñu ñom la daba commencer grève buñ commencer grève lañ commencer saga boy di saga ci dëkk bi diko saga ndey mu koy gis warona xamne gambe amna fuñ tollu ci man boy diko saga ci dëkk bi moy temps buñ doon démontrer di saga di def ni be solo senen de ci loxom mu commencer tejj loya daba ak ñu moy tejj yeb gambe yi commencer saga wax ji melni lu jeex élection bi jot bu élection bi joté Mama Kandé li motax Mama Kandé am problème parce que Mama Kandé daf don campagne avant campagne bi jot su bindé ñu jox ko ñu Yaya Jamé moko jappalé parce que Gambie musu ñu gomné nit mëna campagne avant campagne bi jot légui Mama Kandé commencé di campagne di wor di campagne di wax ñane tamit commencé ñeneen ñu commencé am fit Gambie commencé am fit ñu ko won ko né Rennes dañ paré pour yow dañ la paré té yaya tapet la xamna né bu ko ñu ñi paré la dina xam fu moy taxaw voilà yaya da nga ni won sang dafa soxla ay gros bras man la yow nga ni bon yaya dafa la soxla man mais lan la gis yow ngeen ma peut-être dab ko ko rayal ay nit waaw parce que man lima gis amna ko fa ne ko ñuko Moussa Jamme mo doon def lepp Moussa daf doon door man musna taxaw bouri Maroc mo ñew ñu def ma aide camp bouri Maroc ñu taxaw ci buntu yaya jamme ni ben jigen ñew journaliste mu bëgg dugg rek Moussa door ko ci bir mu ne Moussa lutax nga may def li ñetti yoon ya nga may door lu gënon ci man dafa metti parce que comme nit nga gis jigen diko door non ci bir mu xol ma mu ne ma commando ni bu len faalé ni ni lañ mel mané ko non bu def lool xam nga Moussa Jamme bobu dé fébar bé dé bu ñaaw ya defalu ko dara am lu defaru ya jé tumbul tamba ñew mo doon ray 2006 coup d'état bi ndour champé mo doon ray boy di len ray ñom ibulo ñom daba maré ñoo len ray suma baaj ibulo ñoo bokon ben classe mu ray len bi paré tumbul tamba febar arbitre yi ci hôpital bi ñu koy sété kuko sété mu neen ana diw sangam ñu ne ko boss koku deena mu ne koku luñ ko def xam nga fekka bopa bi ubé ko na ñu ne jongla ci yaay ja mu ne bu fa kenn dem nako jongla ci ar ñu ar ko fofu xamna ñoko jéxali mu jéx légui xamna mu ne baye gis na jaata daal
parce que bu ñoo sul Moussa Diamé sax amna ben xalé suma ben soldat mako formé mu fam ah boss mu ngay wax affaire de mané ko man mané ko no wax ko né man dal fekk ñu ngey sul Moussa so sila xamné da mu né wa amna ben ponkal bo xamné suma mbokk joxla la mu na ko jël mu ñew jappalé ma xejna fekk xamut man bam façon nit la waaw mais légui yaya pratiquement économie bu Gambie ci loxom la nek auto yi fa nek ak fi jaay supomé sax wala fi jaay carop sax yaay jamé ko mom mom moy jaay la mais lolu c'est un problème moy jaay couche ya da fay jaay couche da fay jaay douture da fay jaay pain pain bi safara da fay def diko jox askan bi parce que lolu la gom paranoïa da fa gom ni so defé safara ci mburu nga joko ñu dañ lay bëgg yapa bi su ko rendé da fay def safara diko jaay wala xat nak nanal len safara xam nga koku amna problème kuy nanal safara nak safara nga joko ñu nga fam dañ lay bëgg lolu lay def motax muy xéss yoy lekka yoy yépp da fa am lu ci mëna def sima sa daf koy jaay suma kanam sima légui mom suñ ko jaay 200 mom mu jaay ko 150 do ci mut du fay douane dafa am ñu né yaaya fi mu taxawé ni mystique la yaakar né mo koy sauvé yow est ce gëm lolu que mom li tax mu dëgër fi ni mystique ci mystique la yaakar yaa mystique yow kenn non ci mentalité yaaya lolu la gëm parce que dafa fondé mystique daf ñu don nax ñu napaté lay def parce que yaa jama bo gisé buy génné sax man premier xëppal ndox wa premier jour ma dem ci palais bi est-ce que yow musulo ko xëppal ndox non premier jour ma dem ci palais bi su ñoy génné dañ da fay ñaan nak wax deug da fay génné sarah xëna sarah ñoko ar da fa yaaga génné sarah chaque jour day génné sarah diko yoni ci dëkk bi xam nga sarah mom baax ay sarah lan ay ñetti saaku juroom ñaari saaku ciép juroom ñaari saaku sukar ak yoy envoyé ko ci dëkk bi jox askan bi yoy la gom waye chaque jour su ñoo génné da fay ñaan dañu ñaan fatia kena ñaan ci ñun ñu ne amin mom mu ñaan waye su moy ñaan sa do degal mo ñaan parce que jangut ayatul kursi sa xamna manuko wa ni lay def ñu ne amin nga gis kuy wa amin dari ram do xam lu moy wax xeyna mu ñoo saga sax do xam am nga dafa daw yaram mais amono napaté mo koy def lay mu jël ndox bi séda bi ci frigo bi lay joggé de mu def ko ni rek ubi ko ne mu def ko ni ñi laal ko mané waaw ñu ne ma dire boss dang koy laal de e moy comme ndox yi muy sanni ni ci image ñu ne ma boss dang koy laal de mané ko laal ñu ne ma eh so laal li ma dem ma laal so su jéxé sa da ngay laal loxo keneen mu laalal la nga la ye mu wala la mo ñoo ar dal boko laalul nak mo ñoo ar dal non yow gomoko non mom boko mo lay xol am nga gomoko parce que ay xol boko laalul mo bu ñepp fay dug ay 10 15 garde corps convoy bi yow mi anda convoy bi ak edecan ak ñeneen ñu imam ñoo imam sa dañ koy laal fofu mais légui yaya jamé gëm nga ni yow nguuram dina ragatu non nguur yaya jamé mom jeexna mais gëm nga ni jam dina wëy di am yaya dinañ ko fa dina dem wala ñu dejjiti ko yobbu ko te ciow du jib parce que ci xibaay ñu ma jëg ndem wax nañu ni bateau bi fi mu nek ak wa mo ngi naka ñu ko naka bol 5 wa wa wala mako wax fi sa way xamna ñom xamna bateau Nigeria bu doon romba den ay gëna banjul Gambie gis nañ ko xamna ñu mu fofu premier bateau guerre bu bes bi ñu xamne bu dañ ko wara tester xagn na Gambie occasion la pour tester ko motax yakamte ñew Gambie Harun sax be yeen négociation yu bori waaw légui actuellement ni yaya jamé kanilay parce que kanilay nañ ma kambal bu fa dem mom gaay dañuy massa du dem kanilay depuis bu ñewé bi soldat la xamna ni kanilay bo fa démé détachement kanilay soko génné ci askan bi dafa néxa bombarder mo mu séra ñu sé waye bu nekké banjul mu na am mbubo askan bi mu bu tra soldat yi wacce ñu mëna doranté mu amu xam lu ci am ndax soldat nañ doranté sax waaw lool lay gëmal li dal mais amna ñu and ak mom amna ñu and ak ba ñuy and ak mom mais ñi and ak mom ay mbokam lañu du affaire mbok sa ñu and ak mom yaa jame bu mu paré bum élection bi buñ accepter dafa cadeau moko mo ne suñuma gagné dina accepter bum accepter soldat yi commencé comme mbor bu daanu rek xalé di halangu ci li bi xalé ngi di halangu di top di dal di joy boss lu ñoy def mu ne no mako waxon nanguna jongu la ci ñukoy rayel ñu ne ko ñun nak lo ñoo def bo nango ci la commencé lay di xam fu moy lay di wër loolu la moy lay ni di out temps pour lu moy def si mom dafa dem be joxe cadeau am be param rous parce que yaya jamé OK yaya c'est que si je comprends bien salma nga balma dé parce que c'est important yaya dafa ni won buñ ko gagné day nangou ni gagné nañ ko nangou won nako ci palais bi nangou won nako mais bimu dé ba ci bir ñamu andal ni ko ñun nga ñun ñi nga don raylo nak
motax mu reuf revirement de situation jëm négocier jëm xol nak lay ñu ministre intérieur momad ki modou aliou bah suma baaj la mo ne comme finance bi ci libi mom bu li xewé ministre intérieur ousmane sonko bu mu doyé mom mo remplacer ousmane sonko mu ñew sol tenue daw ci palais bi anda gaay non boss li duñ ko nangu mu nako demal simé ko demal simi uniforme bi yo ministre mu ya ci bopam mu ne lolou du mëna am man mako won mako wax wax na ci biir lañ ko ne wa yo so defé de dégg na ñu wax né bu Fatoumata Tamba Diang waxé né dinañ ko jurgé dinañ ko def ni sila sila ragal wa dañ ko jurgé jurgé bi motam ragal wa ñu ngi lay gërëm di la sant merci beaucoup ñu koy remercier di la remercier yow Aladji ak Adiaratou dañuy daldi and bi tamane dem jëli les actualités phares du web.